aca ndeysaan final diggante Ordinateur bu Ndiongone Maldini Ordinateur bu Ndiongone Maldini aca ndeysaan le 6 avril 2025 ici à Kër Aliou Diop diggante Ordinateur bu Ndiongone ak Maldini aca ndeysaan nekkoon nañ 46 litres mu dem ba des ñaar ndeysaan ñaari champion yi ñooy finalu Ordinateur bu Ndiongone à gauche Maldini à droite Ngone jargay ñomenaat yam iska jargay aca ndeysaan nee naa leen ñaari xale yi dañoo mën a bëre diggante Ordinateur bu Ndiongone Maldini waaw waaw Jolor kay dugele Maldini daan na ko Maldini daan na Ordinateur